الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على مجمع شؤونه وحقيقة كنه سره سيدنا ومولانا محمد بهجة الكون وضيائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم مبوكي جليل يتدي نكتي غخيو فسنتكوي ci rew mi ak ci bitim rew tan leer ak jamono diko leerlo muy radio television bu wal fajri yeen ñepp rek mang leen ni boole nuyo biñu yalla boole mu gëna tedd gëna sel gëna sakkan ad doy walis bepp nuyo te ben nuyo man ta doy walis ko ma tibé ko ci sama xol jëmé ko ci seen jëm yu tedd yu sel yi di ñaan li nuyo bi lambo yalna yalla dëgg ci lambalé ci seen mbir lambalé ci suñuy mbir lambal ci mbiri mbolem julit ñi fuñu mundi nekk ci aduna bi yalla xamna nañ fa nekké mom malen fa nekkal di ñaan ñi nuyo bi fekk ci jamm fekk len ci teranga fekk len ci xewal ak ci wërseuk ak ci wër yalla na yok te yalla ci mbaxam timit mu saxal ko ñi mu fekk ci safan ba mo xam natou gulen mundi dal yalna yalla teggi natou ga jeexal ko tak delo len ci jam ju lew ju yaatu jojo nga xamne ñepp xaj nañ ci yalla defal ñu jam ñun ñepp bañu mujji mucci bañu bokk mucci ci liñu tuddé ak jamar lo yalla man nako am nako sañ nako yalna yalla boole defal ñuko ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama may ñew nak di sof ak yaw lima soso nak yaw ci waxtaan yi passé ma jundelon lako ci walu nit mi nga xamne yalla dafa pare ngir defaral ko waye pare wut ngir defaroko bané ma uridu minhu rizqin wa ma uridu an yut'imuni lutax mun inna allahu wa razaqu dhul quwwati matin yalla momu nak bimu pare ngir defaral nit ci waye pare wut ngir defaroko mu yegne nit ki nak liko meuna defaral liko meuna defar ben buntu dong la muy l'islam ba taxna nak yalla jaarale ko ci buntu boba reddu yon wa tek ko ci lolo tax nak mu jaar ak nit fa mu jaar ak nit ci ci aju yo xamé na ni lu jara baye xel la motax ku jug ni dafa la bëgg defaral ta jaaré wut ko ci l'islam bul sonu koko dafa paré ngir defarora rek waye ki mëna defar nit ki moy yalla fi mu redduné fa la nit ki defo ci sen rek la muy islam motax nak yalla
yëkëti ay àq ndeysaanam di ko jox nit ki, te fekk na maanaam nit ki sax booba juddoogul, fàggul ko loo xam ne mënalul ko boppam, te fàggu yooya bokkoon na ca tànnal ko ay waajur ci wàllu waajuru góor ak wu jigéen. Loola kenn mun koo tànnal sa bopp. Bam la ko tànnalee tamit mu tànnal la wan yoon la ñuy jaar ba boole leen ñoom ñaar ñooña. Alquran ñëw di ko jàngale, yonentu bi ñëw farañ fànce ko sallallahu alayhi wa sallama, yooyu yëpp mu ñëw jàngale ko. Nga jum maanaam ñi takk sëy ba téere bi yàlla takk ko, yonentu bi yàlla jàngale ko, yonentu bi ñëw jàngal la vaccination ya ci baat yan ngay war a jàng door a mën a wéet ak sa soxna. Soxna soo sa gannaaw bi wéet amee ëmb ba màndargaw, jigéen gi wannu lor, mu lay wax loo koy jàngal yépp di ko yéene xale bi nga xam ne moo nekk ci biir. Mu judd xale bi mënul dara, mun la tànnal ko tur wu baax, dana jeexital. Yooya ñëw noddu taxaw, liqaam taxaw, dàq sheytaane taxaw, nga continuer timit ca noona yaag moom ci àqi xale bi, gannaaw ko tànnal ko turak, rendil ko gàttak, di ko teeteeg ba mu am juróom-ñaari at nga digal ko julleeg, jàngal ko téeréeb yàlla beeg ba ba muy mesurer, nga jox ko liggéey a boppam bu mën a yore boppam, fekk tàggatoon nga ko ca ak naka lay mën a jaaree ba mën a am soxna. Moom tamit liñ ko defal mu mën koo defal ay doomam. Yooyu yëpp nag bu amee kenn ku nekk defal ko sa doom, su boobaa société bi dana jàkk, li ñuy bëgg tamit di ko dàkk, ñun ñëpp danañ ko mën a jam. Kon lii l'islam dong dong moo ko mënal nit ki, waaye amul lenn lu ko mën a mënal lu dul l'islam. Kon l'islam moomu lu jar a bàyyi xel la, l'islam moomu lu jar a toppatoo la, l'islam moomu lu jar a topp la. Looloo waral l'islam ci boppam bi muy ñëw mu tànnal nit ki, li ma la waxoon noonu muy soxna. Takk soxna nag ci soxna islamia dafa am ay xaaj, dafa am ci xaaj yoo xam ne takk soxna ci boppam farata la ci ñoom. Bu ñu amul soxna dañuy am bakkaar. Am ci nit ñi ñoo xam ne takk soxna dafa haram ci ñoom, ñoom daal nañuy takkalaate wala ñuy gunge koy takki, waaye bis bu ñu amee jabaraam nañ bakkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna dafa nekk lu ñu sopp, lu ñu sopp nag fuñ ko waxee ci ulama wu usul mooy loo xam ne boo ko defee ñu bindal la yool, waaye soo ko bàyyi woon tamit doo ci am benn bàkkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna maanaam dañ koo sib, buñ ko bàyyi woon rek am ca yool, waaye buñ ko defee tamit duñ ci am bàkkaar. Am ci ñoo xam ne nag takk soxna ci boppam maanaam dafa nekk loo xam ne dafa dagan ci ñoom. Lu dagan nag fuñ ko waxee mooy lu làmboo ñaari anam, nga xam ne def ga ak bàyyi ga ñoo am atte.
yoyu manam ci la tak soxna di seddaniku su boba nak yow mi may deglu yaay mana xam juroom ñi man na ma tuddu yow kan nga ci ndax balil insanu ala nafsihi basira nit ku nek mo gëna xam bopam waye man mi koy wax nak duma mëna xam yow ci nga bokam boko ci waye yow ci sa bop nak yaay mëna taxaw fëgg sa dënn suma farañ pancé juroom ñi nga mëna taxaw ne man mi nak ci ñi la bok bo bokke ki ñi haramoon waruñu tak soxna nga taxaw ne man kat ndeke defna eureul bu maga mak dama waron na takalaté rek wala ma gungé kuy tak waye waruma hona tak so bokke ci ñinga xamne dañoo wara tak soxna faral la ci ñoom ta amulo soxna nga ne man kan maangi ci bakar bu reey reey nur ci yalla buma ci dé ndax buma ci dé xawma fuma jëm nga gaaw gor gorlu nak fexé ba wuti soxna so bokke ci ñu ñu ci nga mëna té sa bop so bokke ci ñi nga xamné timit walillahi alhamdu wa shukru dañ ko sopp nga mëna xam timit fan ngay taxawé kon boma deglo ma farañ pancel la juroom yoyu yow mi may deglu nak nga mëna fëgg sa dënn wané né man ci ñi la bok xaj bu ñëk bi nga xamé tak soxna faras la ci ñoom moy bép goor go xamné yalla may na la lu ñu tuddé ba'atu moy man nga dëkkal man nga dëkku bu fébaré man nga fajj da nak bo takul soxna munulo tey sa bop wournal ne bo takul soxna da nga moy ak jigen ño takut ni te li ngay tak yaakar nga ca dom wala yaakarulo ko sax yow dal tak soxna farata la ci yow ngir nga mana tegu ndax nak l'islam diina la jo xamne da fay xirtal nit ñi ci fegu kon koku moy ko xamni tak soxna farata ci mom koku la yonentou bi don djingi ne ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'atha falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa'alayhi bisawmi fa innahu lahu wija'un yonentou bi ne yeen sama waxa ba new xet wi képp ko xamné yalla dogal na mu mëna dëkkal mëna dëkko mëna waddu bu fébaré mu fajj té wor na ko né bu takut dana moy démal nga takki soxna ndax kat moy tax sa bëd bi mëna dëmm ci xol lu mu wurtona xol waye moy tax timit faaw ra gëna ñongéwu ba du moy so demé nak yépp dajé ci yaw man nga dëkko wayé nak mëno dëkkal mëno wodd mëno faj mu né kon démal nga taxo koor ndax lool day tapu banéx kon xaj bu ñëk ba ngok nga xamné yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam tuddu na leen nga xamné tak soxna farat la ci ñom ñaarelu xaj bi moy ko xamé tak soxna dafa haram ci mom moy ko xamné ñaari xaj la man ta dekkal mana dekkoo man ta dekkoo febaré du faj walillahi alhamdu wa shukru bu raflé du waddu koka muy tak soxna diko lor ci ñaka dekkoo ga diko lor ci ñaka dekkal ga diko lor ci ñaka fajga diko lor ci ñaka waddu ga ko daya ko ka bo legge lu mu am ci top yalla bu taxawé ci kanam yalla dana ko fayé ak ya ci soxna ya su boba kon day dugg ci atadruna mal mufalla ndax xam ngeen ku ñu sisir sahaba yu ne ko deeret mu ne ko ñu sisir moy ko xamne andi na wu yiwu wu ko wara mëna yobbu aljana
waye saga na ki khas na ki lekna halu jambur yore na ak ci rasul lege nak ñi jël aw hiwam fayé ko ba mu jeex bu jeexé ta yoyé jeexut ñi jël lu boni gaay keppal ko ko yow nak bo fi nekké tak soxna dekkó ho dekkalo wordulo fajulo wala dekkó dong nga man waye mëno dekkal mëno wordu mëno faj su boba nak bu yowmal qiyamé dana waral seen sa soxna sa rek daw al aq dépensia aqi ordonnancia aqi kodaya su boba nak buñu jëlé sa lu bax li payé ko ko su jéxé ta jéxalu lo ñu jël lu bonon la keppal lako dem safara da lay yomb kon kuy dajé wut ci yow yonentou bi néna taqwal koor moy genn walu hadith bi man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaa'un mu ne kon demal nga taxo koor xamna du ñak ñu bari ñu may deglu dana ñam ñu ne ah man de bo moy tout sama waaji ki ñoña la bok man mi de sama waaji ordonnance yi